ci alxuraan laa koy delloo. ok koor nag yi ngay faral def des fois da ngay def listixaar ci mbir mi ngay doog a wax mbir mi ngay bëgg wax da nga ciy def listixaar xool ko wala parce que dañoo jàpp ne ki am baatin itam xanaa li muy dugg war na ci mën a jëfandikoo baatin boobu. waaw yàlla dogal nag wax dëgg yàlla li ci gën a bari boo gisee nit ñi naan li ñu jaaxal loo wax gis ko loolu loo wax no gis ko ñun moom wax dëgg lu bari ci li ñuy dugg dañ ciy def listixaar am na ci yooyu sax billaahi la si laa ilaaha illaa huwa leer nañu suñu rëdd baara waaye ñoom buñ ko wax ndax am na ci yooyu boo ko dee wax da ngay découragé ay nit xam nga la ñoom boo ko daal da ngay découragé ay nit am na ci yooyu boo ko dee wax itam yaa quelque chose daal da ngay bàyyi ba rek nga àgg ci kenn ku ne xam ne mbiri nii la demee waaye li nga xam ne du gaañ kenn moom mën nga ko wax toog ne nangam ak nangam dana am parce que bi élection législative yi jub see nee na Yewwi Askan Wi dana gañ lu bare bari dana ko jël commune yu mag yi da ci Yewwi kii di gañ du mat 5 nangam ak commune yu mag yi waxoon naa loolu ci ay vidéo mu jàll waxoon naa vidéo ci gannaaw ne Karim Wade day ñëw te da ngeen ko gis dina bokk ci élection dana bokk loolu man maa la ko wax te dara lu ko dindi ngeen ko Khalifa Sall moom gisuma bàtti na bokkam mën naa bokk nag waaye ci ñi ma seet seen mbir moom maanaam man maa la ko wax Serigne Mansour président de la république moom ci ñaar ñi dong lay génn ci Karim Wade wala Ousmane Sonko mënut a génn ñaar ñi. président 2024 ñaar ñi du leen génn kenn la ci. mais comme ñu ngi lam-laamee ñàkk bokk ak Ousmane Sonko kay sëñ bi kon mooy Karim Fallou na Ousmane Sonko moom bu ñu am ak lam-laamee ci ñàkk bokkam gis nga maa doxaat la it delluwaat la ci ne mooy xaalimul xëy bi fa laa yusiru alaa xaybi ahad illa man irtada min rusuli wala illa man irtada min rusuli ar-rusulu al-ulama warasatul anbiya wa ma lam yuxaalituhum al-amara fa in xaalituhum ñoom ñëpp ñoo yem waaye pour daal xamal la ne la maam xelmul xëy moom yàlla bari na ko amul kenn ku fu yàlla waxee xëy bu te du wax illa man te def dee leen bës like bi God have mercy upon us. xam pétrole bi ñu ngi koy séddale. asalaamaaleykum sama gaay yi maa leen di ziar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube quoi di leen wax ngeen di abonné di like yéen ñi abonné gul abonné leen yéen ñi nga xam ne da leen tàmm di like bu leen koy fàtte di leen like gaay yi du leen wàññi dara di leen wax ne maa ngi ànd ak Serigne Moustapha Mbacké di seetu Serigne Abdou Lahad Mbacké di ñaankat boo xam ne faj moo ko tax a jóg lépp lu jëm ci wàllu ngóor yàlla may na ko si tawfeex képp ku ci am jafe-jafe jëlal numéro téléphone boobu nga jokkoo ak moom mais day ñaan tamit day li si xaat gaay sëñ Modou Asta Mbacké ay waay sama micro bi waay ay waay mu ngay yàq waay ay waay sëñ bi ñu ngi jéggalu de waaw ñu ngi jéggalu bu baax mais xam nga ñun moom wax dëgg yàlla ñun yàllaa ñu fi teg nattoo ñu di daal ñun dañuy bëgg de yenn yi ñu koy teg si penc mi di ko waxtaane waat wax dëgg yàlla xam nga am na yoo xam ne yéene wuñ la ko daal mais tamit nag sëñ bi nu mu demee man comprendre mu daal affaire yi comprendre mu nu mu fa demee nii sëñ bi lii bu mu la dalati waaye lii baaxul man wax dëgg yàlla dama ciy xaw a am kersa daal dama ciy xaw a rus daal waaw bu ma sañoon parce que dafa am ñoo xam ne ay patriote lañ ndeysaan du ma bëggee di leen teg ci penc mais nag su ma ko deful day mol ne yemalewu ma ñëpp te fii moom seen bi ñëpp a yem fii ñëpp fi yem kuñ fi war a vaar dinañ la vaar am na ñu may demandé sax lu tax doo vaar kii lu tax doo vaar kee mais am na ñoo xam ne seen wax lu ñu mënti wax buñ koy dañ koy tëjee incha allah bu soobee yàlla loolu ku koy wax mënoo koo vaar mais dafa am ñoo xam ne ñoom dañuy taxaw carrément ne la lii mooy xew kooku bu ko teg ki ci teg incha allah boo segee incha allah kenn mënu la vaar bu leen di fàtte incha allah boo leen waxee incha allah kenn du leen mën a vaar mais incha allah bu leen koy faral di génne ci seeni wax quoi parce que tamit nag wax dëgg yàlla ay waay réew mi jaxasoo na de waaw patriote yi
bu leen ma mere de nii ma gis ngeen ni ma mel nii tey moo ko nag neexuma dara ma ci neexul bëgg naa ko dindi mais mënuma ci dara affaire yi nii dafay ñëw naturellement mënuma ci dara quoi ah mais xam nga yàlla mayee na quoi mais am na ñoo xam ne wallaay nekkul sax ay dóorkat lañ am na si ñoo xam duñu ay dóorkat de mais dañuy naagu ci seen xam-xam quoi xam nga naagu mooy nga jiitu yàlla si ay dogalam loolu naagu la quoi am na ñu yàlla may taw feexu ñuy tëdd di gis wala ñuy listixaar wala ñuy def ay affaire ñaan yoo xam ne dañuy xam liy xew suba yàlla di leen ko xamal quoi mais bu saa yu naagu ñëwee rek yàlla day wane dooleem quoi am na ñu xam de am na ñoo xam ne duñu ay dóorkat de mais dañuy naagu xam nga naagu mooy nga taxaw di wax liy xew suba quoi loolu naagu la loolu moom ku koy def da ngaa naagu boo ko xamee sax waroo ko def loolu du sutura quoi maanaam yàlla da lay wax secret nga génn di ko waxewaat te jotagul loolu naagu la am na ñoo xam ne am nañ xam-xam macha allah mais dañuy naagu boo naagu rek daanu quoi man maa ngi fi quoi man yii nii mënuma ci dara même su ma la bañee vaar sax mënuma laa ñàkk a vaar peut-être sëñ bi li nga doon wax noonu peut-être da nga koo gis quoi mais yàlla kenn du ko jiitu si ay décision wam yaa ngi comprendre sëñ Sambay mës naa dégg si benn waxam mu ne am na ñoo xam ne bu ñu waxoon yàlla na far safara maanaam na effacer safara dootul amati mu yóbbu mbindeef yëpp àjjana am na ñoo xam ne yàlla may na leen martaaba boo xam ne bu ñu waxoon yàlla fayal safara nga yóbbu jaam ñëpp àjjana ñu yàlla def ko sëñ Sambay wax na loolu mais nee na lan moo tax ñi yàlla may martaaba boobu duñ wax yàlla mu def loolu mooy yàlla moo wax ne safara dina fees àjjana dina fees kon suñu waxee yàlla na fay safara kon dafay mel ne am na lu yàlla waxoon ñu bëgg ko dindiloo waxam boobu maanaam war ma bu ñu jox yàlla dina tax ne li mu xas ba wax rek ñoom duñ koy wax ne ko mu dindiwaat la mu waxoon xaw ma dégg ngeen fi may waxee xaw ma maanaam am nañ maqaama mu mën ne yàlla faral safara nga yóbbu ñëpp àjjana mais duñ ko def parce que yàlla nee na àjjana dina fees safara dina fees comme war ma gi ñu amee ci yàlla moo tax duñ ko ñaan loolu te pourtant buñ ko ñaanal mu may leen ko am na ñu yàlla may xam nga bu ñu jëlee ñëpp rek dugal leen ci benn gaal ne ñoom ñëpp xam ñu dara déedéet am na ñu xam quoi mais ñi génn di wax nii ñoom ñooy naagukat yi am na si ñuy génn di wax li ñuy wax ak li am du bokk te fekk na li ñuy wax noonu ñoom loolu lañ gisoon mais dañ ko waru woon a wax problème bi foofu la nekk am na quoi xam-xam am na ba léegi ak am ku wedd xam-xam rek nag da ngaa xamul lu bari mais xam-xam am na de am na ñu am macha allah xam-xam mais duñu jiitu yàlla si ay décision am quoi loolu baaxul ci àdduna bi ñu nekk nii rek bu fekkee nit ki dafa amlante yoon affaire dañ naan décision maanaam dañ naan dossier boo xam ne mu ngi ci loxo justice kenn waru see wax dañoo war a bàyyi ba justice def liggéeyam ba pare ñu doog a xuus ci décision bi ci mbir mi quoi segam loo xam ne nag ci àdduna la ñu ne la dossier boo xam ne mu ngi ci taabalu justice waroo cee xuus ci penc mi segam loolu ci àdduna la rawatina loo xam ne si mbiru yàlla la loo xam ne suba la war a xewagul yàlla xamal na la ko mais bàyyil ba suba jarul nga ñuy wax ni xam nga liy xew suba pour won nañu da nga am xam-xam quoi léegi yow boo ko defee rek ki xamul dara da nga koy may fit parce que day am fitu suba moom it mu laam bu ci dalee daan ne tey mu neex bu ko defee ñooñu ñooy yàqal ñi nga xam ne yàlla may na leen tawfeex te ñi yàlla may tawfeex xamal leen dara ñoom ñoo leen may buntu parce que ñoom ñooy génn di wax parce que waruñoo wax yàlla moo la xamal mais suturaalal yàlla sax au moins mooy yàlla lu mu la jox mooy secret bi mu la xamal noonu téyel ko dencal ko secret mais soxlawul nga ñuy wax liy xew suba même boo ñu ko waxee liy xew suba day xew suba boo ñu ko waxul day xew kon yow bu jarul nga ñu koy wax quoi liy xew suba moom ala kulli xaal day xew kon jarul nga ñu koy wax ñu jégal baax nag sëñ bi ñu jégal baax waaw mais dañ lay wax rek bu mu amati waaw bu mu amati bu amaatee dañuy waxee ci beneen façon bu bokkut ak bi moo tax dañ lay kii parce que yow patriote nga quoi waaw mais góorgóorlu leen nag góorgóorlu leen baax a baax. waaye ba tey ba ñoo commencé du ma dañ di leen présenté Serigne Saliou Mbacké borom njurul ku yàgg siraan sama vidéo yàgg ngaa gis ma leen koy présenté muy ko yàlla dénk xam-xam loolu nag macha allah li nga wax mooy dëgg kon boog Serigne Saliou Mbacké borom njurul présenté waatal garab gi gars yi mën a xam njariñ li borom njurul cabinet la yoo xam ne am na Dakar rek la ñu amoon léegi am na Mbour am na Touba ñoo ngi ci sant yàlla garab bi day faj 15 maladies ci na nga ko gisee nii xam nga étagère yi nga ko fekk doo gis benn yoon ñu dugal ko ci frigo du xeeñ te boo ko tegoon 4 mois du yàqu 15 maladies lay dindi muy ndoxam siti hémorroïde ballonnement bëri lëndëm
biir buy metti tànk yuy xar estomac insomnie sinusite fatiguement général diabète tension perte balance règle douloureuse l'impuissance sexuelle da koy dindi ba mu jeex tàkk seeram te moom boo koy naan da ngay gis résultat te doo si jël lu bari. macha allah defe naa ne ñoo ko déggandoo Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu garab gi nag mi ngi tudd borom njurul mi garab gu baax a baax gu am njariñ sax ba tax na képp koo xam ne aussi bëgg nga ci garab gi gaaw nga contacté ci numéro téléphone yi ma leen bëgg a jox bu nekkee Dakar nga nekk jëlal 77 180 19 93 yow mi nekk Mbour seen cabinet 76 la 611 33 60 yow mi nekk Touba aussi bu nekkee bëgg nga ci garab gi aussi jëlal contacté mooy 78 578 68 40 kon boo gaayee numéro téléphone yii ma leen defal ci suuf képp koo xam ne bëgg nga ci garab gi gaaw nga gaaw contacter cabinet bi la gën a jege boo ko defee incha allahu rabbi doo ko rëccu aussi képp koo xam ne bëgg nga mu seetal la defal la ay ñaan xam-xam bi sell na te macha allah li ma gën a neex ci moom léppam alxuraan la. waaw seet moom wax dëgg yàlla may nañu ci seet nag ñu ngi koy defee ci xilmu nujum muy xam-xamu biddiw bu dee listixaar ñu ngi koy defee ci alxuraan ñun dañ lay wax lépp loo xam ne weesu na ak li nga xam ne yaa ngi koy dund nii te xam nga ni lii moom mi ngi lay arrivé moo xam métti na moo xam méttiwut yaa ngi koy dund nii ak li nga xam ne ñëwagul loolu nag xëy na dund goo ko waaye dana am signe yu la koy wan dana la wax signe yooyu wax la sabab bi lépp lu la dal wax la fi ngay teg sa tànk wax la li nga xam ne moo lay yàqal ba noppi wax la sarax ya li nga xam ne boo ko defee rek mu dañ. macha allah ñoo ko déggandoo gars yi Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu xam-xam bi set na sell na te léppam alxuraan la kon boog gaaw leen gaaw ngeen contacté ko Serigne Saliou Mbacke borom njurul kontaan naa ci li ngay saafara jafe-jafe askan wi. voilà sama gars yi mu ngi noonu kooku mooy Serigne Saliou Mbacke borom njurul kenn dootu leen ko présenté muy koo xam ne yaakaar naa ne liggéeyam ci Sénégal ñëpp gis nañ ko moo xam lépp loo xam ne wàllum jàngoro la joo xam ne nee na lim na ko ci ay jàngoro yoo xam ne mooy si borom njurul boobu rek incha allahu rabbi ku ci jokkoo ak moom sa aajo dina faju mais day ñaan day listixaar mais tamit am na fasu amit daal boo xam ne moo koy def ci loxo boppam képp ku jokkoo ak moom incha allahu rabbi sa aajo dina faju kon jël leen numéro téléphone yi mu ngi noonu ci suuf.